jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ginnaaw bu ma leen kontaanee maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo di baal ñëpp àq waaye maa ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo tudd ci lalu hôpitaux yi di leen ñaanal yàlla mi nga xamante ni moo am wér mu wéral leen maa ngi koy ñaanal ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw suñu borom moom liberté yàlla na leen yàlla libéré maa ngi koy ñaanal suñu woy dawlu yi bépp néewu ju lépp yàlla moo am yërmande yàlla na suñu borom yeesal yërmandeem ci ñoom contentement lay doon toujours ak mbégte rek ngeen fii gis Feuz taalibi Seydina Ousmane bi borom fourchette bi ak brèche bi nee naa la toujours fii la lépp di leeree ci Pokola TV ak suñu xalaat TV maa leen di kontaane li ñu yokk doole mooy ngeen di abonné di aimer di partager mais tey Souleymane damaa dugg fi nga xamante ni mooy Pikine su ñëwee Pikine nag xel yëpp day dem ci Pikine Dakar su ñëwee Pikine Dakar xel yëpp dem ci influenceur bu mag bi man dama naan doomu Falaye Baldé parce que Pikine Dakar ku ko gis xam ni révélation la biir kër Falaye parce que ku ne Pikine Dakar ne Ama Baldé ku ne Ama Baldé ne Pokola Baldé mais ñooñu ku leen tudd nga làmb te ku tudd làmb tudd nga biir Pikine ndax dafa nekk gox boo xam ne macha allah xale yi ñu fi bay seen waar mu bëri ay révélation bëri ay champion waaye bëri ay artiste ndax kii ma toogal tey bokk na ci chéri Pikine Dakar muy Titi Bambey dëkk bi yëngu ñu naan waa kuy Titi Bambey mu nekk ci ruxam di live affaire yi di naaw soo duggee ci live am di nga xam ki may wax ni kan la yenn saa ngi gis dañ koy bégee dañ koy léegi ma ne kooku du dara mais suñ ko xoolee seet si ko tey jii ngeen xamante ni Titi Bambey luy dem la macha allah mais dañoo jëm si bés ci diggante nga xamante ni mooy Pokola Baldé ak Talfa waaye bu ñu fàtte ni Franc day bëri moom tamit ak Ama Baldé février ñu waxtaanee lépp rek tey nañ mel ni Pikine Dakar bu jigéen moo fi toog Mati maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. waaw Feuz maa ngi lay fay di la delloo nuyoo bi tamit di nuyu mbokk àdduna yëpp di nuyu surtout waa site bi Pokola TV maa ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen jox seen wàccuwaay. di nuyu tamit sama jëkkër Pikine Dakar nee naa la Faaro Wade Diak Daara Wade Diak ñokk mu ci songem lépp yow la maa ngi lay nuyu di la ziar waaw. noonu la nuyoo Pikine Dakar de tey loolu leen gis rek xam ne li Titi Bambey mais Tima dañu gis Tima Ndiaye tur bi am doole lool après ñu gis ne révélation la parce que jabaroo Pikine Dakar la léegi ñu jékki-jékki gisaat Titi Bambey loolu la booleeg Titi Bambey ndiroo bi la aar bi nga dugg Pikine na la booleeg moom lu xew expliqué ñu tey. dëgg la laaj nga ma lu am solo te laaj nga ma loo xamante tamit dama ciy sawar a tontu muy Titi Bambey bi mën naa ne loolu ci commentaire TikTok la sokkeekoo sax parce que dama mos a publier sama benn vidéo ndeysaan Abdou Diouf tamit ma di ko nuyuwaale moom tamit ma publier vidéo bi après moom tamit mu commentaire ne waaye léegi dañoo am Titi Bambey de ndeysaan léegi nag ma mer nii naan ko Abdou Diouf bàyyi li ngay wax Titi Bambey mooy waxu lal dëkkuma Bambey ñi reetaan noonu après mu ne ma pourtant Titi Bambey bi war naa mën a nekk ndax dañuy bind ci commentaire nee na da nga nduróog Titi affaire yooyu kon Titi Bambey bi dafa war a nekk ma ne waaw wante bi léegi Titi bi commencé di daw ma commencé di challenge soow Titi bi xale yi tamit di ma topp macha allah wax dëgg yàlla Titi tamit jugaat waaw mi ngi noonu moom tamit sama yaay jooju maa ngi koy nuyu di ko ñaanal yàlla wéral baat bi li mu génnee lu bees lii tamit neex na macha allah waaw. Aïcha est-ce que jot nga di dugg studio jot nga di wayantu jot nga di dem parce que yu ci bëri Pikine waaye xamee nañ leen ci taani veer yi ñëw siif micro genre yooyu est-ce que jot nga jaar ci yooyu. non yooyu moom jotuma ci jaar parce que affaire yi man moom ay fo rek laa ko jëlee woon waaw daa dem ba dépassé ma mais ay fo rek laa ko jëlee woon dëgg yàlla ay fo rek laa ko jëlee te woy tamit bu ma ko même bu fekkee dama ko def tamit dama ko war a def waaw ku ne Mati boo ko xamee dëgg xam fi mu sokkee ko nga xam ne kon man dama war a wëy ndax samay maam ak sama famille ak sama ñëpp ay géwél leen waaw kuy sa maam Aji Yaama Njaay Bira Awa di sama maam waaw may sëtu Alburi Njaay kon man tamit Feuz bu ma wëyul kan mooy wëy ci réew mi waaw kon acca tey moom bala maa pare faaw mu laal ma benn son Titi bu dal mu may ko mbokk internet yi fan si nga xam ne ñoo ñuy bëgg mais damay ñëw tuuti ci li nga xamante ne mooy làmb ci diggante nga xamante ne mooy Pokola ak nga xam ne mooy Talfa dëkk bi yëngu xale Parcelles yi di def lu leen neex li ñu naan dagg sa yaram daal fi mu nekk nii ñëpp gaañu nañ noo waajee làmb ji. waaw làmb ji maa ngi koy waaj en tant que doomu Pikine en tant que tamit bokk ci famille Falaye kon man maa ngi waaj bés bi bu baax. waaw di ñaanal Pokola Baldé tamit yàlla may ko ndam lu sedd guy ci kaw Talfa. waaw di waxaat tamit Feuz benn affaire. waa Parcelles yi xale yi ñoo ngi dagg seen yaram. di nellu di wax lu leen saf.
waaye nee naa leen man daal médical rek lay bañ ñu dugal ko. Talfa moom bul dugal médical moom. wax dëgg yaa waaw ndax lii ma gis dañuy làmb ta moo ko engagé. waaw na ñëw bëre na ñëw mu bëre lii muy def nii yëpp amul solo man xam nga lan laa koy wax. na ko yàlla may moom tamit jàmm. ak salaam ba bés ba ndax xam naa bu ñëwee jàkkaarloog mbaam bi. dina xam ne moo ko gën a ëpp gën ko feebar gën ko dof. nee naa la fës kanaa xamoo ne mbaam du feebar. déedéet. mbaam dëgg. barki Serigne Saliou du feebar. moom lañ ji ñëw na li nga xamante ne mooy médical bi après ñu jékki-jékki ji ñaar ko Talfa affaire yi daal jaxasoo na. waaw ku blessé. waaw ku blessé dina ñëw nag ñi def signature ngay njug di def lu la saf. est-ce que ku feebar dina def noonu. waaw nee naa leen bàyyi naxante bi waaye. ku wéet ku ne xam nga sa bopp. Talfa. Pokola Balde nga am de mbaam bi. doomu Pikine bi. bu la jàppee dina la gémba géemaal li seen ginnaaw. xale yi bàyyi leen dagg seen yaram. nee naa la jéegu mineur bi ngeen di am foofu de dëgg du neex. waaw dëgg du neex. Feuz man may jéegu mineur bi. damay dagg sama yaram di ndellu. def lu ma saf toog nag di sëy. waaw kon xale yi dal leen rek ngeen réglé. bin rek. jour ba incha allah dimanche nag yàlla na leen yàlla may jàmm yéen ñëpp. ba ngeen ñëw Pokola dina daan Talfa ci. boo leen yéexee rek doo leen gis. duñ gis kii bi duñ gis jël bi. waa Parcelles boo leen wéexee tuuti rek boo leen xefee rek doo leen gis jël bi. Talfa Pokola dina leen def lu doy waar. wóor na yàlla Feuz. combat boobu mi ngi noonu toujours ngeen gis kenn ku ci nekk nee nañ naaru prince kenn ku ci nekk ak sa daggkatu yaram waaye moom xottikatu yaram laa ko tuddee moom ndax ngeen loolu mais dañuy gis sooy live waa Parcelles yi lenn lu nekk dañ koy wax xuloo bi dugg di la harceler yu ni mel noo taxawee taxawaay boobu. waaw waa Parcelles yi dama leen di seen xel moo toll foofu xale yi. parce que dañoo toll jamono joo xamante ni. nit ñi dañoo xëccoowutut man maa mel nii man maa bandi man maa kii xam nga nit ñi lan la ñu tal Feuz. lu ñu lekk ak lu ñu naan. ak man maa wax lii lu baax lii lu rafet lii. nit ñi lii la ñuy xëccoo mbaa ba ay dagg yaram ak ay def lii. yaa ngi dégg mais ku dugg rek kuy saaga ndeyu jàmbu rek. dama naan da ngaa respecté wut sa ndey. waaw ndax boo respecté sa yaay jee nga bàyyi ci kër ga. wallaay boo génnee di nga respecté sa yaay di nga ko respecté yaayu jàmbur. kon xale yi delloo si waat leen seen xel. xam ne Pokola bu bëree. wallaay dañ naan sax Pokola bu bëree. këram la ko yóbbu mais noonu loolu ànduma ci. Pokola bu bëree moo xale yi ñoo koy bokkaat moo tax xale yi ñoom tamit mooy loolu di wane seen yéene ci moom. waaw kon nag yow moomu nga xam ne yaa dëkk Parcelles di wax lu ñaaw di def lu ñaaw bàyyi loolu. lii làmb la làmb ka fooree la ambiance bu jeexee rek jeex na. waaw benn bis bi rek moo ñu boole. bu jeexee rek jeex na bu jeexee Maté ngi ci boppam. Pokola ngi ci boppam Talfa ngi ci boppam. kon réglé leen ngeen nekk ay nit xale yi. Aïcha mi ngi noonu am na solo mais des na beneen contrat muy diggante nga xamante ne mooy njaago bi ak Ama Baldé. waa njaago bi ak Ama Selu bu ndaw moom tamit maa ngi koy ñaanal yàlla defal ko jàmm bu baax. waaw léegi sa pii ko paako. nee naa la kooku kenn la ci man ak sama jëkkër. nee naa la Ama ku ko jege rek. moo koy bañ mais boo ko jegee rek bëgg ko. nit ku baax. nit ku am yërmande ci doomu aadama. kon nag ma lay ñaanal sa làmb ji nga jëm. yaag Franc ma lay ñaanal yàlla may la ndam lu sedd guy. Parcelles bàyyiwuñ la ci de. non Parcelles dañ may bàyyi ndax man damay làmb. man damay làmb Parcelles dañ may bàyyi man saa yu moo paree nii Feuz léegi damay taalal live bi. te bu ma taalee live bi li ñuy bañ a dégg li Ama waxoon Ama yéebi ngeen di bañ a dégg fa la force di ngeen ko dégg. mais man damay taal live bi léegi jëflanteeg yéen waa Parcelles. bu fekkee loolu la chaque jour na ngeen ma xaar ndax chaque jour bu ma paree damay dagg sama yaram incha allah. ñuy dégg. waaw. lu leer. Pikine Parcelles. ku ñeme na nga taxaw ku ragal na nga daw. jéegu mineur bi ngay am foofu de dëgg du neex. waaw. xale yi nee leen ñi dal rek. xale yi nee leen ñi def tempo piano. waaw. moomuñu affaire bi. moomuñu ko. moo yow ñoom li ñuy géem yëpp ak li ñuy jaay yëpp xam nga ni fii la buujoo. ñun mais ñun bañuy géem. ak léegi bokkutul dañoo dem ba xam ne sëy rek mooy dëgg. di dugg sëy nekk suñu sëy di gérer. mais tamit mi ngi noonu daal yàlla baax na daal. xale yi jaar nañ fu xale yi jaar rek ngeen jaar neen fu ko gën a xotteeku. ñoo leen gën a xotteeku fuuf gën leen a yàq fuuf. mais affaire bi du noonu. affaire bi xam nga lan la. bii la maayin xel ku ko amul rek da ngay dem nga toog.
dee leen xelaat xale yi bàyyi leen lu nekk seen loo leen gis rek di wax lu nekk seen xel ngeen wax non loolu du àdduna waaw delloo si leen seen xel yi xale yi te ngeen di xam ne da mat yi damay làmb rek waaw loo leen gis rek man maa ko def man damay làmb rek wax dëgg yàlla waaw mi ngi noonu yëfu ceddo la loo leen gis rek moom la kon loo leen gis rek xam ne ni borom Pikine day làmb kenn ku ci nekk yaa ngi ak sa daggkatu yaram waaye moom it Ama Baldé ak Pokola daal am nañ damay dagg sama yaram lu doy waar jéegu mineur bi laa la wax wala fës déggoo li ma la wax yow daa meen déggoo li ma la wax de jéegu mineur bi man tima may jéegu mineur bi et affaire day nàcc fu mu toll di siit di roogaat lal Pokola kase ñu dem Sonko dane ku dee sa yaay juraat mais fii ku fi dee sa yaay du juraat ku fi dee da ngay gaañu jeex na fa yàlla barki sëñ Bamba am na solo peut-être combat bi daal tension bi daal mi ngi yokk instant bi mais damay dugg ci li nga xamante ni mooy Pikine Dakar diggante Mati ak Pikine Dakar ngay seek influenceur koo xamante ni li nga jot ci ñaari fan yi ci diggante combat Pokola moom ay at la ko dund parce que ku jóg ne lu tax mu wax ku jóg ne lu tax mu def nii ñii di saaga ñii di d'accord ñii duñ d'accord naka ngay dundee yoon. dëgg la Pikine Dakar moom tamit ndeysaan muy borom xol bu yaatu muy nit ku baax nit ku oyof nit ku laabir nee naa la Pikine dama naan Pikine dina lakk ñu bëri. wallaay man sama jëkkër dina lakk ñu bëri. macha allah ndax da nga koy gis xam nga nit ñi sénégalais yow fës dañoo gaaw a juger nit dañ lay gis nii rek ñi doola si juger la naan xoolal kii diw mi nangam bi diw bi nangam. loolu du àdduna nit ki bu ko gisee comportement am rek nga sujet ko noonu non xaaral ba xam ko wallaay muy doon nit ku baax di dégg lu ne nag day dégg lu ne di saaga man buy live damay tëdd rek di ree dama koy tappateel di ko seetaan damay tëdd rek di ree di ko ree ndeysaan xam ne yëg-yëg moom Pikine moo bëgg waa Pikine surtout waa Kër Fallaye Pikine da leen a bëgg damay toog ba mu yàgg sax dama naa ko yow Pikine sa jabar ak Ama Baldé koo gën a bëgg mu ne ma Ama laa bëgg ma ne ko loolu la yàlla dogal kenn mënu ci dara Pikine noonu la mel macha allah may moom tamit di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm rek man jàmm rek laa koy ñaanal wallaay jàmm laa koy ñaanal mi ngi noonu est-ce que yéen saa yi di ngeen réeroo ci WhatsApp bi nga gis loo xam ne Pikine non bul tontu déedéet damay tontu ngeen réeroo ci genre yooyu est-ce que ça arrive xoolal moom yàlla dafa def moom jàngul sax moom commentaire du ko lire Pikine Dakar du lire commentaire day dem ba mu yàgg sax man sax xoolal damay mujjee obligé dugg ci compte am page am xoolal di lire commentaire yi di tontu mu ne ma ku la tontu loo bul tontu bàyyi leen ñu wax lu leen neex oto bi ci kanam rek la ñu corné mais bi ci ginnaaw kenn du ko corné ma ne ko lu wër lu leer nga wax wallaahi moom amul problème yooyu Pikine moom amul problème yooyu Pikine Baay Faal la Baay Faal la may ñaanaat tamit autorité Pikine yi ñi nga xam ne moom mi ngi sonn ci ñoom waa ñi gestu ko xam ne doomu Pikine la Pikine soxlaalu maanaam wootewu ma pour am wala leneen parce que man maa ngi tedd sama jëkkër a ngi tedd suñu famille ñun ñëpp ñoo ngi tedd mais nit bu la nekkalee ci kër gi da nga koy nekkal ci naaj bi waaw ma leen di wax ne ngeen gestu ko bu baax doomu Pikine la ngeen jàppale ko fii mu jëmee liggéey bi tamit yàlla may ko ci lu kawe njortam ba nga xam ne lu mu mébét ci Pikine rek yàlla mottali ko ci barki Sëñ Fallou yéen saa live guddi bi xaaj guddi bi du la déranger non man loolu du ma déranger wax dëgg yàlla ndax man mii damay live ay des fois ba 3 heures du matin moom du wax dara day tëdd rek noppi Pikine amul ak kenn problème feuse Pikine amul ak kenn problème wallaay ku mu xulool rek yaa ko tooñ waaw ay ca lafal yal na leen yàlla lafal cat macha allah mais damay ñëw ci Titi Bambey bi xanaa seeti nga ko wala seet si na la non titi man moom wax dëgg yàlla seeti wu ma ko waaw te amoon naa yéene tamit seeti ko wax dëgg yàlla ndax man dama koo bëgg man damaa bëgg Titi man dama ko bëgg Titi man dama ko bëgg man Titi dafa mel dama bokk ak moom ndey ak baay Titi buy woy sax man damay ñëwantal bugguma sax benn artiste di génnee loo xamante ni lu bees te Titi génneewul ko man bugguma loolu damay siisu da ngay dégg man a moo kii li mu woy neexul affaire yooyu ndax gisuma Titi génnee wallaay bu bërki dem boo mu génnee kiyam bu bees bi tamit dama cee kontaan wax dëgg yàlla wallaay sama page TikTok boo duggee boo gisee vidéo yëpp son bi rek laay teg ndax bëgg naa affaire yi gën a level mu gën a kawe daal macha allah mi ngi noonu kon nag ma yor naa nag numéro am
dama koy message moom Titi du ma vie Titi del vie message yi di tontu say fansa nit amul lu dul ay fansam bëgg yëga koy fay yaa ko wëy kon nag nit bu la message de koy tontu mu ngi noonu mais jàppewu ma ko dara xam naa dafa xar rek xat-xat bi ay coy lan ngay tàggatoo mbokk internet yi rek jox ñu rendez-vous le 12 ak le 16 février waaw mi ngi noonu maa ngi tàggatoo ñoom ñëpp di leen wax ne leen képp ki nga xam ne Pikine nga dëkk rek di jigéen di mag di ndaw di góor ma leen di ñaan non violence waaw ngeen dem arène nationale ci jàmm ñibbisiwaat ci jàmm dalal waa Parcelles ci jàmm waaw làmb ji jeex ci jàmm ñu ñibbisiwaat ci jàmm waaw ñu jàpp leen daan leen ci jàmm làmb ji jeex ci jàmm ci barki Seydina Mohamed man lii laa leen di wax waaw di nuyu tamit kenn ki nga xam ne kenn la ci man muy Paate Balde sama waa ji affaire yooyu waa ak Pape Sarr waaw nee naa la Pape Sarr Paate Balde ñoom ñaar ñoo bokk seen ndey bokk seen baay maa ngi gis commentaire yi mais tous nag ñoom ñaar ñoo bokk seen ndey bokk seen baay waaw maa ngi leen nuyu ñoom ñaar ñooñu Paate Balde Pape Sarr maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di ñaanal ñëpp jàmm Sénégal jàmm rek moo fi xaj waaw xale yi nga xam ne nag dañuy nekk ci mbedd mi di agressé di def naka su dul noonu bàyyi leen loolu baaxul bu mbër mi di génn waaw bu mbër mi génn ngeen dem kii fu ñu waxee rek fu ñu toll rek Feuz dañ naan waa Pikine ñoom ay nitu fi na leen wala waa Pikine ñoo indi violence su fekkee demeewul noonu Pikine ñun jàmm la ñu xam ak salaam mais am na ñeneen ñi nga xam ne dañuy wàlliyaan si ñoom ñooy nekk ci biir di nangu extincteur jàmbur yi di sàcc téléphone yi jàmbur yi loolu rafetul ci làmb làmb affaire noobu la ndax da ngay gis benn timaam mu sañ sa ba rafet yéeg kaw tribune supporté ba mu jeex waaw kooku war na wàcc ci jàmm ñibbi ci jàmm ci ay mbokkam ci jàmm mais léegi koo ne làmb sax day tiit koo ne làmb laa la wax làmb laa jëm sax nga tiit naan bu wóorul bul yóbbu sa périg bi mbala bul yóbbu sa portable pour lan loolu xale yi te loolu si leen seen xel ngeen nekk ay nit waaw agressé banditisme amul benn sens amul benn sens sama mbokk jigéen ñi nga xam ne nag ñoom tamit dañuy ñëw si làmb ji di dagg seen yaram di def yëfu góor nee naa la jigéen moomul affaire góor jigéen da ngay doon jigéen xam ne yow ëllëg da nga war a am doom am famille am lépp kon daal mi ngi noonu image bu rafet daal dafa baax Feuz xale yi delloo si leen seen xel bu baax wallaahi mi ngi noonu waaw di nuyu tamit maa Fatou Niang sama goro bi nga xam ne moo may teel sama doom ji maa ngi koy nuyu bu baax maa Fatou Niang di ko nuyu bu baax moom tamit uuf xale yëpp wax dëgg yàlla di nuyu sama wujju peso gi ñoom Aïssa Ngone di nuyu tamit kenn sama doom Petit Laay waaw maa ngi koy nuyu di ko nuyu baax di nuyu urus tamit sama goro boobu di ko nuyu bu baax di leen nuyu yéen ñëpp ku lim da ngay juum daal mi ngi noonu waaw ak Soda Niang moom tamit samay goro Soda Niang maa ngi koy nuyu bu baax waaw mi ngi noonu ak sama doom Bas sama doom mën a yàq maa ngi koy nuyu Ama Sarr borom diaspora bi yow tamit nuyu naa la sama sponsor boobu na ma wan nuyu naa ko nee naa la war ngaa ñëw sponsorité Feuz mi wax dëgg yaa Feuz war nga ñëw jàppale ko moom tamit muy xale bu am ambition macha allah di liggéey xale bu nangoo liggéey ndax lii rek dafa neex macha allah teel a xëy guddee wàcc nee naa la na moo daraay góor kon jàmm ci yow yaag sa caméraman bu ñaawut bi kon jàmm ci yow rek. mi ngi noonu ñu ngi koy kontaane bu baax a baax moom Mati Tima Ndiaye Titi Bambey gis ngeen léegi li mu développé ngeen xam ne xale yi dañoo war a delloo si seen xel parce que nee naa leen fi mu nekk goxu làmb la bu Pokola di jug day jug bu Ama Balde di jug day jug bu Demba Balde di jug sax day jug caatu Boston xale yi nekk Pikine yëpp Ambroise bi ñuy jug day jug kon mi ngi dund làmb mais làmb dafa am lu mu àndal làmb àndul ak violence parce que la culture nationale war nañ ko mën a fonk sàmm ko ba kuy jug di dem làmb ñu xam ne ci noblesse nga jug ci noblesse nga dem surtout journée yi nga xamante ni mi ngi ñëw nee naa la journée Pokola ak ki nga xam ne mooy Talfa rek journée la woon boppam grand combat la woon waxantuma la yi nga xamante ni toftal nañ ko ci macha allah ñu ngi naan rek le meilleur gagne parce que le 12 ñëw na ba pare ay ca jërë ngeen jëf